Majalis Refane TV la voix de l'islam gaawal gaaw abonné suñu seen internet bi di Majalis Refane TV la voix de l'islam Majalis Refane TV gaaw leen gaaw abonné ngir dolli ñu chance ñu jëm ca kanam ak Majalis ñëpp gën ak comme yéen teew ñëpp ñoo ngi di nuyu di leen siyaara ak di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yegg fi lool te ànd ak wér te am mbégte ak kontaan ci bés bi nga xam ne taxawal nañu ko mooy bésu xasida Touba Refane nga xam ne mbooloo bi ñëpp gën lekk suñu teew nañu góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw nga xam ne dañu amoon ndigal ci Sëriñ Seydi Mokhtar Mbàkke ba na ko yégal def noo xamal ne incha allah danaa ko ànd ak yéen te na ngeen ko yaatal yàlla dogal jamono dox ñu dem ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mu ne danaa ko ànd ak yéen te na ngeen ko yaatal loolee ca la ñu ne bu tax képp ku fi nekk cheikh wala kilifa wala koo ma doon ñu dem ba si yow yegal la bés bi boo tax na gis ngeen nii mu mel nii kenn ku si nekk dem nañ ba si yow xamal la ko yegal la ko ñaan sa teew ca bés ba boo tax na ñëpp ñëw nañu la commencé ci tur Refane yi yëpp kenn ku si nekk wala nga def seex dem nañu ba fi yow xamal la bés bi xamal la kañ lay doon nga ñaanal nu xamal ne incha allah danaa ci ñëw loolee moo waral bés bi demee nii mu demee ndax dëgg yàlla kawe na njort ndax baas bi ku gis ni mu mel nii ak ni ñu koy doon nga daa xam ne ak ñaan am na ci wàll te loolee ñu ko def mooy kilifa yi nga xam te ne ñoo fii ci dund bi nga mit Touba Toul ci Mamour Mbacke ak Serigne Am Mbacke ci la wonti Serigne Sumbul Silla Mam Bala Silla kenn ku si nekk dem nañu ko ci yow waxtaan ak yow ci bés bi nga ñaanal na noonu lañu ko defee mboolem Refane yëpp Cheikh Baye Fall yi Cheikh Daaru Salaam kenn ku si nekk dem nañ si yow nga doon ñaan moo waral bés bi mel nii di ñaan nag ñu daje jeeg njëlal borom Touba te yàlla ñu dimbali kattanal gi ci barke Seelu Xaadim ba ñu def ko ay ati at sant nañu góor ñi sant nañu jigéen ñi waaye itam sant nañu itam ñi nga ñoo nekk ci diaspora bi ndax kenn ki su nekk taxaw na nga war a taxawee def la nga war a def moo waral bés bu mel nii kenn manquéwul te ñëpp a ci dugal seenu ñax kon ñoo leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom mu def ay taw si defal ñu wér ak gudd fan te ñu yegg koo def waaye itam lii da ngeen a xam ne jàmbag ñi ca la tàmbalee woon yàlla dogal muy dox di dox ba ak si ci ñun ñoo ngi leen ci kattanal suñu borom yal na ko yàlla kattanal yal na ko yàlla dooleel te yàlla jël jëm kanam ba suñuy set yëpp nekk di ko wéyal ndax kat jaamu yàlla gënu ko kawe barab boo xamante ne dañu fa jàng alxuraan di fa jàng xasida di fa def salaatu ala nabi boobu barab kat ëpp naa bañ a teew kon ñoo ngi sant mbooloo bi yëpp waaye ñoo ngi sant soxna yi yëpp di gërëm ñëpp yàlla na sunu dajeel ak njëral borom Touba ci barke borom Touba waaye tam ñoo ngi ñaan ñi nga xam te ne ñoo dogoon fii ci tun wi te yàlla dogal ñu jiitu bar sax kenn ku su nekk li ñu fi def ci lu baax lépp yàlla la fekk si barakata rasulillah yàlla la fekk fa nga tedd ay xiiwal ci barakata rasulillah sant nañu góor ñi sant nañu jigéen ñi sant nañu ndaw ñi ñoo ngi sant itam ñii nga xam ne ñoo yor waxukaay yii ndax ñoom itam ba léegi ñoo ngi ci li ñu war a teg lépp am gis nañu ko feneen muy waa Touba yow ca kanam nga xam ne Baye Sall Jon moo ne ca bopp ba ñoom itam ñu ngi fii taxaw def seen baas ànd ak noonu liggéey bi di yaatal li nga xam te ne day jëm ci Refane lépp lu ca waay dugal day dugal fii ci Refane kon sant nañu gërëm nañu waaye di ñaanal itam mbokk yëpp di ñaanal borom waxukaay bii yéen sa borom kattan doole bi sabar ko borom Touba waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Majalis Refane TV la voix de l'islam gaawal gaaw abonné suñu seen internet bi di Majalis Refane TV la voix de l'islam Majalis Refane TV gaaw leen gaaw abonné ngir dolli ñu chance ñu jëm ca kanam ak Majalis ñëpp ay gën